أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. noo ngi leen di nuyób jullit ak mbokkum jullitam, di leen nuyób taalibe ak mbokkum taalibeem, di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke sunu boroom yàggal ko fi, yokk kàttanam ba mu mottali ay yéeneem ak ay naalam ci liggéeyal Xaadimu Rasuul. noonu lañ koy ñaanale mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa gi, di ko ñaanal kilifa diine yi ak jullit yi ak taalibe yi. di siyaare bu baax Sëriñ Ngom Ñing ci yitte ju yaatu ji mu am ci jàllale liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy liggéeyal sëriñ bi, di ko ñaanal ngërëmal Sëriñ Tuuba, di ko ñaanal teraanga ju sax ba mboolem loo xam ne mi ngi ko naanal liggéeyal sëriñ bi mu am ko. alhamdulillah, ngi santaat yàlla bu baax, dolle santaat Sëriñ Tuuba bu baax. mbokk yi, dafay mel ni tey jii ñu fas yéene ànd ak yéen ci waxtaan ci kenn ci jàmbaari lislaam, waxtaan ci ay jikkoom, waxtaan ci ay tedd ngam, ci jëmm ju mag ju rëy ju fi nekkoon def fi lu rëy, bàyyi fi itam lu rëy. ñu fas yéene waxtaane soxna soosu di soxna jaaratullahi mam Mariama Bousso bintu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Muhammad ibnu Hamad ibnu Hazan ibnu Ali al Mbusobi, di ki nga xam ne mooy waajuru Sayxul Xadim radiyallahu taala anhu. soxna jaaratullahi mam Mariama Bousso mi ngi gane jamono ci atum 1833 ci li ëpp ci li ñuy nettali. mi ngi làqu itam ci atum 1863. am na ixtilaaf ndax am na ñoo xam ne wax nañu leneen. ak dundam nekk fanweeri at ak ñett, nekk dund gu gàtt ci zahir, waaye nekk dund bu gudd bu landi ci baatin ngir jëf jure ji nga xam ne bàyyi na ko fi. waajuram mu góor moo di Sëriñ Mouhamadou Bousso, waajuram mu jigéen moo di maam Asta Waalo Mbàkke. aw askanam nag ci Mbusoobe dañuy wax ne ay sërif lañu. loolu nag lu wér la, lu taarix saxal la. sërif gi it Sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu taala anhu moo julli gee ci Gedde Bousso ci jàkkaam. bi mu sëlmalee daal di toog ñaan sunu borom subhanahu wa taala ne ko, askan wii di askanu Mbusoobe, ñenn ñuy wax ne ay sërif lañu, ñenn ñi wéral ko, ñenn ñi wéraluñ ko. laa bëggoon a am lu leer ci ay sërif lañu wala nekkuñu ay sërif. bi mu tëddee guddi dal di gént càllala gu jàpp ci ndiggam, di def ay buum, di def ay tur
di def ay buum di def ay tur ba egg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu daal di koy wér ne kon moom ay sërif lañu. maam Asta Waalo Mbàkke mi nga xam ne mooy waajuram bu jigéen nekkoon jigéen ju man góor, nekkoon jigéen ju jàmbaar, nekkoon jigéen ju doy waar, nga xam ne ci jamonoom ku ko gisoon bu ñu la waxee ne la soxna si jigéen la doo ko sax mën a gëm, ndax daawutan sol yére jigéen, daf daan sol lu mel ni xaftaan wala mu sol jàllaabi wala garaam mbubb, di sol ay laafa daal di kaalawu takk ndigam di jàngale alquran. yàlla it mayoon na ko mu nekk soxna soo xam ne dafa guddoon aw fan lool, xam ngeen ne dund na lu tolloog téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñett. waaye taarix saxal na ne moom soxna si laata muy am fanweeri at guddi gu jot bala moo tëdd ci ab lalam dina naafila kaamilub alquran, waaye ci juróom-ñetti rakan la koy def. loolu nekk jaamu yàlla bu mag boo xam ne doyoon na sëkk ci digganteem ak boroomam ci jaamu yàlla. soxna jaaratullahi maam Mariam Bousso itam nekkoon ku teel a wattu alquran. xam ngeen ne ci fukki atam ci la wattu alquran, wattu boo xam ne nag daf ko wattu xattan wa tilawatan, muy mokkal ko man koo tari te du ko gis, waaye man koo bind te du ko gis. nga xam ne loolu doy waar la. njëkk jamonoom taarix mësula andi kenn koo xam ne mokkal na alquran man koo bind man koo tari te du ko gis. waaye xam ngeen ne soxna jaara tamit ci fukki atam ak juróom-ñeent ci la géeju ci mbooleem fànni xam-xam yi fi nekkoon, muy almabadir ulumiya, lu ci mel ni tawxiid ak fiqh ak xadiis ak tasawuf ak mbooleem fànni xam-xam yi fi nekkoon yépp ci fukki atam ak juróom-ñeent ci la géeju mokkal ko di ko jàngal ay moroomam. waaye ci ñaar fukki atam ak benn ci la dugg ci yoon wi ñuy wax yoonu tasawuf, nekk yoon wu doy waar, waaye nekk yoon wu gudd, waaye yoon wu yàgg. xam ngeen ne dañuy faral di wax ne tasawuf am na juróom-ñaari buntu. nit yàlla yi nga xam ne ñoo gën a màgg kenn daan na ci dugg ci benn bunt, bu ko jeexalee day dugg ci beneen, nekk ca ay ati at soog koo jàll. waaye soxna jaara ci ñetti atam ci la jéggi mboolem juróom-ñaari fànni tasawuf yépp. moo tax soxna jaara nekk koo xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké dafa wax daan ne wa kaanat walidatu jaaratullahi Mariam Bousso salihatan xafifatun diiniyatun kasiratu salaati wa sawm wa sadaqatun mustaslimatun li rabbiha qaimatun li waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa bayna imaami cheikh yaqimuha wa kaanat turabbi awlaadiha ala almur'ati wa diini wa tahaara. Cheikh Mouhamadul Basir nee na soxna jaara jigéen la ju sell. xam ngeen ne ak sellam moo tax mu am darajaay jaaratullahi. aw turam wi ko waajuram tuddee mooy soxna Mariama Bousso mi nga xam ne mooy waajuru Seydina Isa ibnu Mariam, moom la ko waajuram tuddee. waaye jaara ji nag garaat la, daraja la. Cheikh Mamadou Basir nee na soxna jaara jigéen la ju sell, nee na jigéen la bu bëggoon diine te nangu cee sonn lool. nee na jigéen la ku bari woon lu muy julli ak lu muy woor. nee na ku bari woon lu muy saraxala, waaye ku taxawoon temm ci ay war-waram yi ko yàlla teg ci digganteem ak boroomam ak digganteem ak ab sëriñam bi ko yàlla booleel muy sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu. nee na itam daana yar ak njabootam ci jikko yu rafet, jikko yu sell, ci ngor ak diini ak jom, ci sell ak laab. waaye bari woon na lool lu mu daan waxtaan ak ñoom di leen nettali jaar-jaari gaay yu baax yi yu sell yi fi njëkkoon ngir bëgg ñuy roy ci ñoom ay jikko. loolu moo tax soxna jaaratullahi Maam Mariam Bousso mujj nekk koo xam ne jikkoom dëgg bu ñu la ko laajee mooy alquran.
buñ la laajoon tey jikko yi soxna jaara li nga xam ne loolu la ñu laajoon soxna Aïcha bi ñu ko laajee ne ko yonente bi lan mooy jikkoom mu daane yonente bi jikkoom mooy alquran waaye soxna jaara jikkoom mooy alquran jikkoom jooju nekk alquran mooy soxna jaara lépp loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo digle woon soxna jaara daf cee teg tànkam fexe ba jëf ko ni ko suñu borom subhanahu wa taala jëfe waaye lépp lu yàlla bëggul lépp lu yàlla tere soxna jaara musu ci aw musu cee jëm musu koo geestu musu ta dox jëm ci loolu nag moo tax jikkoom dëgg-dëgg nekk alquran lenn ci ay jikkoom bu ñu la ko doon andil dañu naan soxna jaara bokk na ci ay jikkoom jaamu yàlla sant yàlla ak wéetal yàlla gëm yàlla doyloo yàlla bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fonk sunnaam soxna jaaratullaahi alim la woon abid la woon xaafis la woon mursid la woon mu'min la muslim la muhsin la bëggoon lu baax lool bañoon lu bon soxna jaara bokk na ci ay jikkoom lewet yaatu tabe bari yërmande am itte teral gan fonk dëkkandoo woyef ci zahir dis lool ci baatin bari ay teggin laa biir am ngor wekk nit ñi rafet njortu neex deret bari njariñ defar lu yàqu bàyyi lu bon dëddu àdduna bokk na ci soxna jaara ay jikkoom du jëw du rambaaj du wor du mer du lor du xuloo du xeex du xëccoo du ŋaayoo du jànni du gàddi du tooñ ku ko tooñ mu baal la moom soxna jaara du tas yaakaar du xasante du werante du yàq du fayantoo du tiit du jàqi du jaaxle du naxe siisul iñaanul wexul nayul bëggewul xatul loolu moo tax soxna jaara nekk koo xam ne jigéen na ju yegg ca yàlla ba noppi di yeggale texe na ba noppi texeel moo tax benn bindikat dafa wax daane soxna jaara kat ay mbindam ay jikkoom làquwul ci kenn laha alaamatu la yaxfa ala ahadun sawmun salaatun duaun summa istigfaara shabrun xayaun wa axlaaqun muhazabun tayyibul kalaami wa ma bil xawli migsara nee na soxna jaara ay jikkoom làquwul ci kenn lan moo di jikkoom sawmun nee na soxna jaara ku bariwul lu mu daan woor la woon xam ngeen ni woor ni mu wàccuwaay bi mu am ci diine ba sunu borom subhanahu wa taala wax daan ne yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum yàlla nee na yéen nit ñi dama farataal koor comme ni nga xam ne noonu laa ko farataaloon ci ñi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ngir kat ngeen ragal yàlla màggu koor moo tax sunu borom wax daan ne moom moo koy fayal boppam soxna jaara nag taarix saxal na ne mbooleem at mi daf ko daan woor ba mu des ñaari bis yi nga xam ne dafa xaraam woor muy bisu korite ak bisu tabaski waaye soxna jaara ku bari woon lu mu naan julli la bu ñu waxee julli yëmul ci ay farataam te julli farata rek ni mu màgge ndax julli day teree def nit lu ñaaw inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar julli day teree def nit lu ñaaw kon nit ki su fekkee ne yaa ngi julli di fenn wala ngay julli di jëw wala ngay julli di yàq der wala ngay xasante wala ngay jaaloo wala ngay tooñ yàlla julli woo ndax julli day teree def nit lu ñaaw moo tax soxna jaara daf daan taxaw guddi di naafila waaye ku bari woon lu mu daan ñaan yàlla la moom soxna jaara su borom nee na su ngeen ma ñaanee ma may leen su ngeen ma santee ma dolli leen bari woon na loolu itam lu mu daan jéggalu su borom subhanahu wa taala waaye soxna jaara ku mënoon a muñ la ndax inna allaha ma sabirin yàlla nee na maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy muñ waaye xayyaun soxna jaara ku bari woon kersa la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne isa lam tastati' fasna ma shi'ta bu fekkee ne amuloo kersa dafa lu la neex waaye soxna jaara bokkoon na ci wa axlaaqu muhazzabun ay jikko yu rafet yu sell yu tedd moo nekkat ci moom waaye soxna jaara ku nii woon ay wax la ku ko teeyoon la tayyibul kalaam ku teeyoon ay wax la wa ma bil hawli migzara nee na ay waxam sax dafa bari wutoon bokkut ak ñi nga xam ne dañu daan wër di dem ci njataay yi di wax lu seen yoon nekkul di dugg lu seen yoon nekkul di yàq dara nit wala ñuy jëw wala ñuy toog di waxtaan ci loo xamante ni amul leen njariñ loolu nag moo taxan tulazimul bayti xawfan la ibariha bi taatin wa shikrin wa ifkara soxna jaara daf daan taqoo ab néegam lan moo ko yóbboo loolu ragal suñu borom subhanahu wa taala ak jaamu yàlla ak topp yàlla waaye ak fàttaliku yàlla moo ko yóbboon muy taqoo ab néegam
ci jamono bu nekk moom soxna jaara. moo tax soxna jaara dafa taxawoon temm ci xettali nit ñi waaye taxawoon temm ci bëgg-bëgg nit ñi ni ko Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacké waxee ne soxna jaara jigéen ju sell la waaye yëmutoon ci loolu dafa nekkoon ko xam ne dafa taxawoon temm ci dimbali mbindeef yi ak xet li leen. xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbindeef yi njabootu suñu borom lanu ki ci yàlla gën a bëgg mooy ki gën a jariñ ak njabootam. moo tax Sëñ Abdul Karim Maam Samba Jaara Mbay radiyallahu taala anhu dañu ko laaj ne ko ndegam soxna jaara dafa taxawoon temm ci dimbali mbindeef yi jamonoy noor ak jamonoy sedd ban la ci soxna jaara daan gën a taxaw ci xettali nit ñi. mu daan ne loolu du neex a xam ndax waxta shitaa'i wa waxta sayfi ayyuhuma aqbali xaajaatil arbaabi darurati. nee na jamonoy sedd ak jamonoy tàngoor duñu ci mën a ràññee indi ci ban la soxna jaara daan gën a taxaw ci dimbali nit ñi. ñu ne ko kon na nga ñu wax jamonoy sedd bu masaa ñëw nan la soxna jaara daan taxawe. mu daan ne tontil kibaara taaman hakkasa xataban waxta sita i mun ayaamal bururaati. nee na bu jamonoy sedd masaa ñëw soxna jaara day dem ci àll bi taxan matt def ko ay say yenu ko dikk di taal njaar waaye di togg ay ñam di leen ko jox di ràbbu ay sër di leen ko jox ñu koy sangoo ba ab sedd lu masa tartar kenn du ko jàmbat ngir taxawaayu soxna jaaratullaahi. ñu ne ko jamonoy tàngoor bu masa ñëw nan la soxna jaar daan taxawee. mu daan ne kashaaka fi sayfi tu'til aajisiina saraban baaridan kaana fi kulli xullaati. mu daan ne jamonoy tàngoor bu masa ñëw soxna jaara day defar ay ñam yu neex di ko jox nit ñi waaye di wut ay ndox yu sedd di leen ko jox di njar ay soow di leen ko jox ba aw tàngoor lu masa tartar kenn du ko jàmbat moom ngir taxawaayu soxna jaara bu màgg boobu. loolu moo tax soxna jaara xam ngeen ni sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali këram soxna Anta Njaay moo fa jiitu waaye nag ci ak mbaaxam ak rafet jikkoom moom soxna Anta Njaay ci la soxna jaara dikkee ci kër sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. xam ngeen ne keroog bi nga xamee ne soxna Anta Njaay gis na soxna jaara daal di digg ci ab sëriñam muy sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali daal koy wax ne ko soxna jaara kat gis naa mu nekk jigéen ju sell waaye su ma ci joxoon ndigal dinaa ko dem jëli andi ko mu nekk fii nekk sa soxna bokk ci liggéey bi. sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali nangul ko waaye nag ne ko nag xam naa ne boo demee bu nangoo tamit ay mbokkam lañ ñuy laaj ñun duñ ko mën a joxe. mu daan ne bàyyi ma rek ma gis soxna jaara ndax ku bëgg diina la waaye ku xam diina la su ma waxtaanee ak moom rek dina am saafara. xam ngeen ne keroog bi nga xamee ne soxna Anta Njaay waxtaan na ak soxna jaaratullaahi ma mare Mbusoo soxna jaara nangul ko ba noppi ne ko kat boo demee ca Mbusoo bi ay mbokkam danañ ko teg ay teg-teg yu metti waaye lépp pour luñ ko teg na ko nangu man dinaa ko joxe. keroog soxna jaara moo jël ay takkaayam ak ay sërëm daldi koy jaay ba mu tolloog li waa Mbusoo bi laaj sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali mu jox ko sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali joxaat ko waa Mbusoo bi ñu soog a muur soxna jaara mu dem këram. xam ngeen ne bi ñu eggee ci waxtu muur ko tamit booba li ñuy di def mooy waat nga xam ne képp ko xam ne dañu lay muur ngay dem sa kër borom kër dañu ngay toog daldi waat ne kat fee nga jëm na nga fa liggéey waaye na nga fa topp yàlla ba am fa doom ju baax. soxna jaara nag keroog bi mu eggee ci waxtu woowu waa Mbusoo bi danoo dajee daan na ko tey jii kat nag ñuy waatal ndax kee ngay fekk kat kilifa la boroom ab cër la ku xam yàlla la ku bëgg diina la waaye ku fonk alxuraan la léegi na nga ñu waatal nekk fee nga jëm ni nga topp sa borom kër waaye ni nga topp yàlla ba am fa doom ju baax. soxna jaara daal leen di wax ne leen da ngeen ma jox kaamil alxuraan ñu jox ko kaamil bi mu tijjee rek
daal di yem ci ma kaana muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulillahi xaatimi nabiin. soxna jaara daal di jooy ay jooy yu metti bi ñu ko laajee ne ko lan moo waral jooy yi mu daan ne dama leen a bëgg na waatal ne fee ma jëm kat dinaa fa liggéey ba am fa ab yonente waaye nag ginnaaw yàlla wax na ne ginnaaw alayhi salaatu wasalaam ab yonente du ñëwaat kon kat maa ngi leen di waatal ne fee ma jëm dinaa fa topp sama sëriñ dinaa fa jaamu yàlla ba danaa fa am loo xam ne moo gën ab yonente te xam ngeen ne soxna jaara lii mu waat nii noonu la ko amee ndax boo demee ci biir nuuru daayira ni Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim bind na ne waj'al xuruufi fawqa kulli rusli yaa man wahabta li ujuru rusli yow suñu boroom na nga def sama xaraf yi mu kawe bépp yonente yow mi nga xam ne yaa ma may yoolu yonente yépp kon loolu soxna jaara waatoon am na ko bi nga xamee ne dem na kër Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali tamit fekk fa soxna Anta Njaay bi ñu xëyee soxna Anta Njaay daf ko wone ko léegi na nga ñëw ñu wujjee booba nag wujje wi ñu xamoon ak jamono bii wute na ndax wujjeeg léegi ëpplante alal ëpplante ay takkaay ëpplante ay yére waaye di puukarante loolu rek mooy wujjeeg léegi booba nag dañuy wujjee ci kenn ku nekk na ngay dogu ne nañ fi am doom ju baax soxna Anta Njaay ne ko man day dogu naa fii ba noppi ne danaa fi am jant danaa fi am weer soxna Jaara ne ko comme que dogu nga ci loolu ba noppi te fii jant ak weer képp ñoo fi nekk léegi na nga may ba suba dinaa la tontu bi nga xamee ne xëy na nu soxna Jaara moo wax soxna Anta Njaay ne ko ana démb lan nga ma waxoon mu ne ko dama laa waxoon ne la dogu naa fii ne dinaa fi am ab yonente dinaa fi am jant ak weer soxna Jaaratullaahi Maam bi su ne ko comme que waat nga ci loolu man maa ngi lay waatal ne fii de dinaa fi topp sama borom kër dinaa fi jaamu yàlla ba dinaa fi am loo xam ne moo yilif jant waaye moo yilif weer te xam ngeen ni ñaar yooyu lépp bu ci nekk ku ci nekk am nga ko ndax soxna Anta Njaay mooy waajur maam Seex Anta borom gaawaan ak Sëriñ Afiyatu Mbakke soxna Jaaratullaahi mooy waajuru Seexul Xadiim te xam ngeen ne loolu ci zahir sax am na feeñ na ndax bi nga xamee ne Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali toll na ci waxtu génn àdduna keroog bi muy déeyaale ak Sëriñ Tuubaa soxna Anta Njaay daf koo dégg bi mu ko déggee nag daal di woo maam Seex Anta ne ko sa mag ji bul ko jàpp muy mag waaye na nga ko jàppe muy ab sëriñ kon loolu feeñ na ci zahir avant dara di am bi loolu amee Cheikh Mouhamadul Bachir nee na bokk na ci li ko gën a yéem ci soxna jaara muy mën a nëbbu baatin xam ngeen ni mën a nëbbu baatin ni mu jafee ci góor waxuma laa jigéen waaye soxna Jaaratullaahi moo nettali boppam ne bis bi nga xamee ne Seexul Xadim feeñ na ci moom bi mu nekkee ndaw ba ni mu nekk mag amul benn guddi goo xam ne mas naa bokk fanaan ak sëriñ bi ci benn néeg bu sul am ba ci bis bi nga xamee ne ci la feeñee soxna jaara nee na bi ñu demee ba timis ci la noppeek gi sëriñ bi waaye yëngatuwul tiitul raful jaaxlewul ne dégg rek ba waxtoo fajar sëriñ bi soog dikkat ci ay loxoom loolu nekk kéemtaan nekk lu rëy loo xam ne soxna jaara xam na ko ba noppi nëbbu ko waaye xam ngeen ne Sayxul Xadiim tamit wax na ci ñaari weeram ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett ci la sëriñ bi njëkk a waxee li jiitu loolu tamit soxna Jaaratullaahi xamal na ci sëriñ bi ndax am na bis lii ñuy tudde boot mu boot ko di dox ci ay mbedd gis lu mel ni ay tëgg wala ay sabar wala lu ñuy fowe sëriñ bi day yëngutu ci ginnaawam di yëngutu ba soxna jaara teggi foofa ba sori ko mu door a dal soxna si nag teel a xam ne kon sëriñ bi moom bëggul lii am bis boo xam ne nag dafa am seen soxna soo xam ne daana ñëwal soxna jaara dal di am aw xew bi mu amee aw xew nag ñu wax ko soxna si soxna jaara jaaxle ci loolu lool ngir mënut a ñàkk a dem ndax soxna si daan na ko ñëwal waaye tamit xam na ne bu demee la ñu fay def du neex sëriñ bi mu boot mu toog di ko xelaat waaye sëriñ bi ci boppam moo ko wax ne ko na ngay dem ba ca garab gee nga teg ma fa te boo demee nga gis soxna sa te gaaw boo demee nga xamal ko ne ko damaa bàyyi sama doom te bàyyi moom ak kenn boo ko waxee dina nekk ngant loo xam ne dana ko nangu te ngantul dëgg lay nekk waaye bi nga xamee ne soxna jaara def na loolu daal di fi bàyyi sëriñ bi ci garab bi daal di dem li mu gaaw bu mu dikkaatee fekk fi sëriñ bi mu wëree ba sonn ba mu wóor ko ne ci garab bii nga tegoon sëriñ bi mu daal ne kat naa dellu sama kër toog waaye bi muy dellu it xalaat na ne am na ñu romboon te bu leen rombaatee bootul doom mën nañ koo laaj ana ki nga bootoon mu daal di jël ci sër yi mu yoroon benn sër daal di koy teg ci ginnaawam def ko lu mel ni doom daal di koy boot dellu këram bi mu demee toog ci ab ëttam di xalaat naan man kat sama doom ji fan laa koy wëree ak fan laa koy gisee
daal di jóg duggaat ci biiru néegam fekk Serigne Touba ci biir néeg bi Serigne bi ci boppam moo ko wax ne ko soxna Jaara kat ndaxam kat xaw nga fa yàgg nga xam ne kon Serigne Touba bi muy wax kàddu googu mi ngi toll ci ñaari weer ak ñaar fukki fan ak juróom-ñett waaye yëmu ci loolu soxna Jaaratullahi ni mu déggale woon suñu borom subhanahu wa taala ak ni mu ko toppe woon noonu la toppe woon ab sëriñam sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali noonu la ko déggaloon tamit xam ngeen ne déggal googu bokk na ci bis bi nga xamee ne sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa teeloo soxna Jaara aw sàkket daal di dugg ci biir di wut ak takku bi mu duggee rek ngelaw li commencé ak taw bu bari bu yàgg commencé sëriñ bi moom muy sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali daal di jàpp ne soxna Jaara fatu na ngir taw bi fekk booba soxna Jaara mi ngi téye sàkket wi daal di koy téye ba jamonoy fajar bi nga xamee ne waxtoo fajar jot na sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali génn di waajal waxtu julli daal di gis soxna Jaara mu téye sàkket wi mu ne kii ku mu ne ko mën na soxna Jaara mu ne ko àndal nga def fii mu ne ko yaa ma waxan téyal te waxagoo mu bàyyil keroog sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa tiit daal di teg satala gi delluwaat ci biiram ci biir néegam daal di wax ne ndax man ni ma soxna si déggale man déggale naa noonu yàlla saa borom subhanahu wa taala daal di génnaat wax soxna Jaara ne ko maa ngi lay ñaanal ci guddi gii lii feeñ ci asamaaw ci ay biddiw ruu yu toll noonu topp lu ëllëg yowmal xiyaam nga dugaleen ajana te xam ngeen ni ñaan googu nangu na ndax Sayxul Xadim li ko topp ci ay taalibi ñi mu war a dugal ajana kenn xamul nu mu toll kenn mënu lu ko misaal bokk na ci loolu tamit xam ngeen ne soxna Jaaratullahi topp gi mu toppoon Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali waaye ak bégal gi nga xam ne daanaka ko bégal ci jamono bu nekk da daan def suba su jot balaa Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali yeewu soxna Jaara dina ko toggal ab laax am bis boo xam ne nag laax bi dafa jeex laax bi amul matt mu mu ko toggee soxna Jaara daal di génn waxanda muy gaal gi mu yoroon tey bu fekkee jamono bii la dañ naan armuwaal mu daal di koy xar def ko matt toggale ci ab laax Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali jox ko mu lekk ko loolu tamit soxna Jaara def na ko ba ci jamono bi nga xamee ne ci la ko Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali joxoon satala gi ne ko defal ma ci ndox ma julli waxtoo tàkkusaan soxna Jaara dem ci teen bi gisul baag waaye gisul ab goj mu xam ne bu fi nekkee di ko wëri waxtu yu mën naa romb te bëggul sëriñ bi faat waxtu wi ngir moom mu daal di tàbbi ci biir teen bi nga xamee ne Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dégg na yëngu gi rek dafa wax daal ne kooku def soxna Jaara la bi ñu demee di ko génne daal di koy yor buum gi bi muy génn dafa jiital satala gi naan jox leen ko mu jàpp balaa faat waxtu wi jox leen ko mu jàpp balaa faat waxtu wi nga gis déggal gi mu déggale woon Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali moom soxna Jaaratullahi moo tax soxna Jaara nekk jigéen joo xam ne mooy jigéen ji gën ci jigéen ñi nekk jigéen joo xam ne moo man ci jigéen ñi jëfal suñu borom subhanahu wa taala lu ko kenn mës a jëfal ba am lu tax ba am loo xam ne kenn mësu koo am ci biir Sëriñ Tuubaa ngay gis ne Sëriñ Tuubaa wax ne ila yaqaadallahu ma lam yakuni wala yakunu abadan li mumkini bayit boobu nag damay faral di wax ne mbooleem ci Sëriñ Tuubaa foo laal ci wetam rek na ngay daj jëmmi bayit boobu xam ne li ko suñu borom jox ak li ko suñu borom booleel ak li ko suñu borom àndaleel kenn mësu koo am te kenn du ko am moo tax soxna Jaara bokk na ci ay ndénkaanim daana wax daan ne yéen góor ñi bu leen di xuloo ak jigéen ñi ndax jigéen boo xuloo ak moom dana la wax lu jar dóor ko te boo ko dóoree dana la wax lu jar rey ko te boo ko reyee nañ ko rëcc soxna Jaara daan na dénkaane loolu yéen góor ñi bu leen di xuloo ak jigéen ñi ndax jigéen boo xuloo ak moom dana la wax lu tax nga dóor ko te boo ko dóoree dana la wax lu tax nga rey ko te boo ko reyee nañ ko rëcc daana wax jigéen ñi tamit ne leen laaj la la neex sëy na la neex jur ka la neex loolu mënta nekk góor ñëw di la bëgg nga laaj ko la la neex laaj ko alal ya la neex teg ko sart ya la neex dem sëy ci biir kër ga di sëyee na la neex ba noppi am doom ja la neex loolu mënta nekk xam ngeen ne dugg ci kër fekk ab saal daal yi ransaloo nga dugg fekk benn photo yi rek kenn ni toog ca ñëpp toog ci suuf summi seeni mbaxana di ko siyaare di ko raayal di ko jox seeni addiya loolu yëmbul loolu liggéey bu mag moo ko mën a maye liggéey bu mag moo ko mën a jox soxna ci ay doomam moo tax soxna Jaaratullahi ma Maram Bousso nekkoon ko xam ne dafa sell ni ko waxtaan wi indee kon mbokk yi dafay mel ni seen waxtaan ci soxna Jaaratullahi waxtu wi jot na
kii nekkoon ci kàddu gi di ndongali Cheikh Ndiaye Gana doon ànd ak yéen ci waxtaan wu gàtt ci soxna Jaaratullaahi Mame Mariama Bousso di fàttali tamit ne soxna Jaara amoon na ñeenti tu tànk amoon na ñeenti leer sëriñ Maam Mor Jaara borom Sam moo njëkk a feeñ ci moom. amoon na itam ku ñuy wax sëriñ Habibullahi ak Cheikhul Xadim Xadim Rasul waaye ak soxna Xadim Mbakke soxna Jaara itam mi ngi làqu ci atum 1863 ñu denc ko Poroxaan gi nga xamante ne nii màggalam gu mag gii ñuy waajal subhanahu wa taala may ñu ak fekkee aku tal ci barkat Sëriñ Tuuba su moom yokk ay leeram te tax ñu ci barkeem kon mbokk yi ñoo ngi siyaare mbokk yépp di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te wér ci barkat Seexul Xadim ndongali Cheikh Ndiaye Gana ànd na ak yéen waxtaan wi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu